siare bu baax ci liggey bi di len ndokel itam di sant bu baax ci tew gi nga xamne ci tewé nañ ko jotaay bi waye ci nuyo bi ak siare bi itam ñu ci jital sun kilifa yi nga xamé né yalla dogal nañu fekk jotaay bi te mu bok ci tewayam serigne fallu busu di ko xamné itam min nañ ko lol ci waar wi muy liggeel serigne bi waye min nañ ko ci jotaay bi itam muy fi ci dëkk bi kon serigne fallu ñong koy nuyu baax diko siaré
diko jotali nuyu bokki talib yep te diko nuyu rek bokki talib yi ak sun kilife itam serigne mbacke soxna mom serigne modou khabane momit ñew na fi barki dembu xeyna ba la ñew yekati jotaay bi sax japp nañ dara fi aksi ndax mi ngi ci keur serigne bi kon ñomit ñu ngi leen di jotali sunu nuyu ak ciar di jotali nuyu bobu ak ciar bobu itam ci mbollem kilife yi nga xamne mom lañ bayyi fofé di len gëna sérélit ak di gëna fédélit ni nga xamné mom lañ nekk té moy liggéey bi liggéey sëriñ bi am jaamu yalla té tek ko ci ndigalal sëriñ bi lool rek mom lañ fi nekk di len ko sérél ni nga waxe jamono juñu itam sa buñ fi téwé itam dañ len di xolé jëmmi sëriñ bi tayit dañ taral suñu jotaay ndax sëriñ bi rek lañ am kon buñ joggé ni dañu liggéey sëriñ bi lu bok ci mom téw ci jotaay bi japp na né lool doyna akkel dal doyna dalu xel teyit rafet doyna yit rafetay jeuf yi kon ñoo ngi li nuyu baax di len siaré su ko defé niñ ko xamé ci jamono yu nitam serigne fallu itam bokku na ci ab taxawayam ci yoonu mourid moy liggéey ak di gëstu doxino maamam serigne touba ci liggéey nga xam doon ko liggéey yenenou sallallahu alayhi wasallam waye doon ab jangale kat bo xamné itam ginnaw bam jaaré fam wara jaar ba xam li wara xam lepp itam fasiyene liggeyal serigne touba ci xam xam ak ci tassare xam xam kon ci lolou lañ ko xam mu melni itam sa bu tewe ci jotaay bi rek xel yep dana dem ci kaddu yi nga xamne danako dolle teñ dikoy deg ci media bi fune waye rawati na ci dekk bi kon fas na yene tatanat kaddu yoy so defé jox ko micro bi mu denk bokki talib yi laaj ci digënté sun digënté ak serigne bi ak sun digënté jaamu yalla kon xamna ni ñi def rek moy kon jox kaddu gi serigne fallu mu dolina ay denkan jeregen jef a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin wa ridallahi al khalidi an khadimi khairil alamin bokki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñangi sant yalla suñu borom tabaarak wa ta'ala di julli ci mustafa sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu jaayante ak suñu ciofel ci maulana sheikhna al khadim di len nuyu nuyu l'islam di ziyare itam kilife yi nga xamne ñom la serigne bi tuddu legi muy ñuy suñuy kilife ñu fekkante fi ak ñom ñu bokk tol bi itam ak war bi nga xamne ci lañu nekk di ci bay bu melne serigne mbacke soxna mo mu tuddu nga xamne suñu kilife la ndax serigne modou mohammed al khabban nga xamne moy wayjuram ne xamna ko ci yoon wi ci ak deug ci talibem ak passif juray ak serigne abdul kha serigne abdul ahad mom cheikh abdul khadir mom cheikh mohammed al fadil di nuyu itam jeewri yi nga xamne ño yor liggey bi dalé ko ci cheikh abdul ahad nga xamne moy imam fi ñu nek ak mbolé mbokk yu bax yi nga xamne ñom la andal rawati na yeen yi nga xamne serigne yi nga xamne yeen yoré walu culture bi ci daayru serigne touba bi ci touba michigan kon ñu ngi leen di ziaré bu baax di leen ndokkel bu baax di am mbekté nak lool ci dajé waat ak yeen fi ci neegu yalla bi ngir fatlenté ci ni nga ko waxé lo xamné moy li ñu bok muy l'islam ak talibé te lepp di ben rek dañ ci sante yalla ndax waxtu wi daaw yalla dimbalé won nañu ñu téewon fi and ak yeen ren ji itam xaton na lool waaye man ma am yéene ak bëgg ci ne duma dem mukk génn réew mi te ñëwuma di troy gii fekk si leen donte dana gàtt ndax suba ak jàmm laa bëgg jéem a dellu ndax ne ci wàccaay waaye ma ne lu gàtt gàtt ak lu xat-xat rek ñëw gisee ak yéen safante ak yéen waaye yeesal kolëri gi ñu seq ngir sëriñ bi dana ko def kon ñu ngi gëna yeesal kolëri googu bu baax te ñaan yalla suñu borom mu teyel ñu ko barkeb serigne touba
te lepp luñu ci faggu ci aw yiw itam ñu bokk ko ci àddina ak ci àlaxira. Xam naa kon waxtaanu soññee niñ ko defee woon démb rek fële ca saal ba moom lay doon te mooy rek kenn ku ne ci ñun xam nga ne li ñu boole ak sëriñ bi l'islam la te mooy suñ borom tabaraka wa taala ndax bi mu ñëwee moom sëriñ bi dafa woote jëmee ci yàlla te suñ borom nee na kenn gënta rafet kàddu ki jóg woote jëmee ci yàlla te yemul ci woote jëmee ci yàlla rek waaye daf caa boole nag jëf yiw wax ne man kat ci julit ñi laa bokk wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saliha wa qala innani min al muslimin. Te woote boobu mu doon woote jëmee ci boroomam itam bu fekkonte ne da ko doon def ci coobaral boppam wala xëy na yërmaane ju mu am ci jaam ñi rek kon sax du tee da koy jar waaye la ci gën a am solo mooy teg gi mu ko teg ci ndigal te moom daana ko faral di wax moom sëriñ bi daana wax ne ñiy woote jëme ci yàlla day bari nañ lool waaye nag ki ci gën a am solo mooy ki ko teg ci kaw ndigal te loolu mooy li suñ borom wax wa daaiyan ila allahi bi iznihi wa sirajam munira boobu salaa alai sallam la doon wax waaye moom mii day suñu jàmbaar ji day ñun ñëpp maase nañ xam ne moo donnu yonente bi salallahu alayhi wa sallam te loolu jàng nañ ko ci ay mbindam fu baree baree bari foo xam ne day wane ne ndigal la am du jógee ci yàlla jaar ci rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ngir mu woote jëme ci buntub texe àddina ak alaxira lu mel ne qul bi lusieeg yëpp ñu koy gis si xasaay di ak amarani rabbi bi an usarriha ba mu jeex yëpp day wane ne kon bu njëkk ba yonente bi ko wax ko wax ne ko na nga wax ne ñëw leen wéeru ci man bi mu ne sama borom moo ma digal ne naa wax ne wéeruwaay laa muccuwaay laa buuruwaay laa ku bëgg yiw àddina ak alaxira kaay nga wéeru ci man loolu kon ndigal la ci am moo tax mu sañ koo def kon ñu itam bu ñu suñ borom dimbulee may ñu taw feex ju tol ne ñu ànd ak sëriñ bi wootekat bu mag boobu nga xam ne ci ndigal la doon woote te bi mu ñu wooyee ba ñëw itam joxañu ñu boppam wanuñu boppam daf ñoo wan yàlla wan ñu buntu bi nga xam ne ci lañuy jaar ba àgg ci yàlla ndax ba mu ne yaa ahla barri yaa ahla baxri woo ñuñ jéeri woo ñuñ géej te mooy nit ñëpp wala mbindeef yëpp bi ñu wisee it dafa ne wax dafa wax ne ujuu li barri baxri saxaay maa ngi leen jëmee ca ka nga xam ne mooy ku baax ka te mooy géejug tab ga di rasulullahi salallahu alayhi wa sallam daal wax nag ay jikkoom ak melom kon wanewut boppam yàlla la wane ak yonent bi kon ñu itam loolu tawfiix ju rëy la joo xam ne am nañu ko ku mel noonu nag ku yàlla dimbale nga ànd ak moom war nga léeg-léeg ngay toog ak ña nga ko seqal ngeen di fàttelente ca loola ngir njariñ la gën a yaatu te xam nañ ne sax yéen di lii ñu leen fekkee xam nañ ne naka jekk ci ngeen nekk ci ngeen sax yàlla na yàgg te yàlla nangu lépp muy sax ci di jaamu yàlla ci sunna di liggéeyal Serigne Touba ci anam gi mu ko bëggee loolu moom xam nañ ko lu jiitu sax ñuy ñëw fii waaye nag teewul ni ñu ko waxee rek jàmbaar bu nekkee ci waar nga fekk ko ca te mu jàppale jëwrin te yow boo demee sax yaay ki gën a yaafus ci ñi ñuy tuddee ay jëwrin rafet na rek nga boo ko fekkee ca waar wa nga ne ko waaw góor ndax waaw góor wax nañ ne dana dolli nguura te li ñu boole it dafa woyofut dafa diis du ñëw rek dajeeg yéen waxtaan ak yéen ngeen yëkkati seen alal jox ñu rek ñu dem loolu dëgg la buñ ci yemoon it xëy na mën naa bañ a waaye ñi dara ndax lépp sëriñ bi ko attan te moo tax ngeen di def du suñ jëmm yi waaye nag sëriñ bi day daf ñoo wan aw yoon ci suñu diggante ak yéen te loolu mooy bi nga xamee ne mi ngi dem ci géej gi
bi mu jógee Dakaru te loolu fan yii ñu toll nii histoire mi ñu koy fàttaliwaat ndax le 21 septembre 1895 la fi jóge woon. defe naa mi ngi ci 26 tey jëm 27 kon day mel ne mi ngi ci yoonu Gabon wi bu ñu delloo téeméeri at ak nangam ci ginnaaw. waaye mu jàngal ñu lu am solo ci diggante sëriñ bi sëriñ wala boog jëwrin ak ka nga xam ne moom la jiite tem koy xoole yàlla mooy bi mu jógee Dakaru ci at ci taarix boobu ma wax ba wàcc ba aksi Conakry gi mu njëkk escale dafa am mbokkum judit mu ko fa fekk di ab sénégalais dëkk Saloum. bi mu ñëwee nuyu ko ba àggal yëkkati hadiyaam jox ko wax ko ne ko damaa dégg ne kat dañ lay yóbbu Gabon moo tax ma ñëw di la ziare si bëgg nga dénk ma ñaanal ma waaye dénk ma daal yëkkati hadiyaam jox ko. ba mu ko defee sëriñ bi daal di koy dénk la mu ko dénk te mooy li gën a am solo ci lépp lu ñu war a dénk ab julit mu war ko bàyyi xel te moo di laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nga xam ne mooy lépp mooy diine mooy yàlla mooy yonent bi. ñaari baat la yoo xam ne gàtt na waaye yéen xam ngeen ne ay boroom yi xam-xam ngeen xam ngeen ne di ay niti daara kon yéen a ma gën a xam loolu. baat la yoo xam ne ëmb na lépp loo xam ne lu am solo la ci wàllu yàlla ak ci wàllu yonent bi. ba mu ko wax xamalee baat yi ba noppi nag daal di koy leeral nag ci lu gàtt lu mën a jariñoo te mën ko yóbbaale ndax daf ko wax ne laa ilaha illa allah kat li muy tekki moo di képp koo xam ne yaa ngi jaamu leneen wala keneen ku dul yàlla jant dana fenk bis dana ñëw nga xam ne yàlla rek kay buur te bis boobu mooy jamono boo tollee ci sukuraat xar-xarale wa jaat sakratul maut bil xaqi dalika ma kunta minhu taxid bu tollee foofu jambi bu saa bu tollee foofu ay tànkam tàmbali di sedd ruux gi di génn di yéeg wuti dënn bi nee na foofa day lépp lu mu doon jaamu wala képp ku mu doon jaamu ku dul yàlla su accès bu tollee foofee dina xam ne yàlla rek kay buur. loolu si ab la daana ko misaal daana wax ne ñaar day bu ñu àndee kii di jaamu yàlla kii di jaamu leneen lu dul yàlla wala keneen ku dul yàlla nee na yow mii jaamu yàlla xaar ko fi yàlla rek te bañ faa jóg bis dana jot mu am lu mu soxla fi yàlla loo xam ne mënu koo ñàkk te su boobaa day ànd ak la mu doon jaamu mbaa kam doon jaamu ñëw di wut si loolee ci yàlla kon yow mi ne ci doon yàlla nefate bu fa jóg te bu la fa dara jële nee na loolu moo di laa ilaha illa allah daal di ko ne muhammadun rasulullah it moo di jamono boo xamee ne yaa ngi jaamu yàlla moo mii te di ko defee ci geneen anam gu bokkul ak yonente bi salallahu alehi wa sallam jàngale te mooy goo xam ne tënkuwul ci sunna xanaa da ngaa xool nu mu la neexe ak nu mu la juboo ak nu mu gën a neexe ci sa bakkan rek nga di ko defee noona ak sa xel nee na ko su boobaa jant dana fenk bis mooy boo tollee fi ma waxoon nga xam ne rasulullahi salallahu alayhi wa sallam la yàlla yónni ci jàmm mooy bunt bi te wa man tawassala bil maaxi lahu qubila sëñ tubaa wax nee na ku jóg jëm ci yàlla def tawassul ci rasulullahi day jaar ko ci rasulullahi yàlla nangul la kon safaan ba it noonu boo jógee jëm ci yàlla te wan ginnaaw rasulullahi yàlla du la nangul loo nangul kon ba mu àggalee nag mu daal di ko nag na nga sax ci baat bii te dégg maanaam yi te sàmm say cër sa juróom-ñaari cër yi la yàlla booleen na nga koy sàmm. léegi nag comme sëriñ bi day def fu mu jaar lu fa xew da koy bind ci ay yeesa bi nillahu inda jeewali bi mu agsee foofu nag mu am foo xam ne dafa bind barra anillahu lada kunaakiri min kulli jaalibin ila al manaakiri loolu yaakaar naa ci ay yeesa bi la am feneen foo xam ne dafa wax hadiyati safat la daa kunaakiri sëñ bi laay mi jub daga na mi nga xam ne am na lu mu dégg lu mu far ci waxi sëñ bi ndax sëñ bi ko ci daan dii bi muy firi hadiya jooju dafa ne sëñ bi jublu ci hadiya ji ko Saloum bi jox ndax hadiya ji nga xam ne ci la ak jeng di amee ndax dafa wax barra anillahu la daa kunaakiri min kulli jaalibin ila al manaakiri yàlla setal na ma fa Conakry ci lépp loo xam ne day bijj jëmee ci luñ sib suñu laa mel ne loola mooy lan mooy bu fekkonte ne bi ko Saloum bi joxee hadiya ji
da koo téye rek ne cell la. Li mu daa faral di wax bégge addiye ji béggal borom addiye ji. Bu defoon loola kon loolu bokk na ci liy bij ji jëmee ci munkar. Day def munkar te moom du def munkar. Setal gi ko yàlla setal ci munkar jooju ci sababu addiye boobu nee na baatu hadiyati boobu du hadiye ji ko Saalum Saalum bi jox waaye mooy hadiye jim jox moom sëriñ bi Saalum Saalum bi. Ndax nee na ci hadiye jooju te mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ak lam ko xamal ci ay maana ci la nit ki di sete ci lépp loo xam ne munkar la wala manaakir la. Moom sëriñ bi laa mel noonu la ko defaree te yaakaar naa jàpp naa ne ci sëriñ bi la ko déggee. Ndax moom du waxe xelam rek ndax ñemewul sëriñ bi bay wax loo xam ne day seet li nga xam ne moo jub ci xelam. Loolu nag bu ngeen gisee ma di ko andi mooy li ma doon wax léegi rek li ñu boole mooy akhz la ak ata da ngay jël joxe. soo ma joxee sa hadiya ngir jëmmi Serigne Touba mu lew ma ndax Serigne Touba tax mu lew te yow ci xol bu tee nga ko joxe jaadu na it nag la sëñ bi waxoon nag mag ñu baax ña ñi mu àndaloon ne leen nag buñ leen joxatee hadiya kat bu leen béggee hadiya ji bu leen béggal borom hadiya ji waaye na ngeen leen delloowaat ci yàlla ak ci lu leen di jariñ ndax dafa am lu ma leen di bañal ëllëg te mooy su ëllëgee ngeen taxaw ak seen i taalibe di teesante ak ñoom ñu naan leen du ngeen ndigg ngeen naan leen du ngeen digg te leen loolu day am yomal xiyaam wala yasubillah mu ne nag loolee nag laa leen di bañal moo tax jaadu na kon léeg-léeg bu ñu dajee ñu fàttalente ci loolu. kon waxtaan wi soññee rek la ak fàttalente sëriñ boobu nag nga xam ne moom lañu àndal Cheikh Al Khadim moom mii suñu yaakaar li mu liggéeyal yàlla ak fi mu jaar ba am li mu am mat nay waxtaane ci kem lañ ci xam muy lu tuuti ndax ñu gën a mën a farlu bu baax gën a mën a sawar moom day Serigne Abdoulaye xamal nañu ne bi mu feeñee jamono amoon na tur wuñ ko daan wooye muy turu aada waaye ju dem tudde woon ko ab sëriñam ba ko doon jàngal ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saloum sant Sall nee na sëñ bi daana def sax lu ci ak njàlbeenam mu daan bind Mouhamadou Sall léeg-léeg sax mu bind Mouhamadou Bamba Sall gis nañ ko ci ndenkaane yu yàgg yi nga xam ne jiitu na géej gi ñaare su ko daan bind day bind loolu su ko daan tàmbali day bind loolu waaye Serigne Abdoulaye nee na mu xëy ci Ama Wasachin wax ne mayatuma kenn ku ma wax Ahmadou Bamba loolu du caagee nag dafa xeeb trouwa wala dafa bañ trouwa wala nangam waaye Serigne Touba dafa doon murid sadiq ci njàlbeen ndax loolu xëy na sax waxin rek la waaye moom lam doon sax kenn xamu ko waaye ci luñ mën a dégg te man cee jariñu jaar na ci ak murid sadiq te xamal nañu ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada te am na loo xam ne aada rek la loolu lu baax la ndax sa sëriñ bi la jàngal xam-xam jàngal la alquran nga tuddee ko doom day mel ni da nga koy jox àllarba te ku ne xam ne àllarba dong nga yàgg na koo jox ab sëriñam te lu am solo la ndax it da ngaa naw jikkoom naw ak mbaaxam ba tax nga séddee ko kenn ki sa njaboot waaye loolu aada la te sëriñ bi moom luy aada waxu ci dara te am na fu mu jëm am lu mu bëgg loo xam ne faw bala caa mën a jot day raxas ci boppam luy aada ba mu set wecc moo tax mu xam le ne al iradatu gi nga xam ne moo di ak taalibe mooy tax nit ki tudd murid fi mu tàmbalee ba fa mu yem lépp mooy murid bi bàyyi lépp lu ñu miinoon ci mbaax ci aada mbaax mooy aada moo tax mu daal di xëy ci at moomu daal di xeet ci boppam tàmbalee ko ci tur bi lépp loo xam ne aada ko boole woon ak moom te atum Wasachin at mu am histoire la ci yoon wi ndax mooy at mi nga xam ne ci la sañce Touba mooy at mi nga xam ne ci la taawam yu baax yenn ñu mag ñi ñu feeñ ci jamono mu Cheikh Mahmoud Al Moustapha ak Cheikh Mahmoud Al Fadl ci at moomu lañ feeñ ci Daru Salaam ñoom ñaar ñëpp sax am nañu wax Daru Salaam waaye am nañu ne Serigne Fallu Touba la feeñe waaye Daru Salaam lañ ko daal Serigne bi joxe ndigal ne dafa ñëw fa saasa loolu am na ay kii ay wute Cheikh Moustapha moom wér na ne Daru Salaam la feeñe cuutam xarit waaye lépp ci Wasachin bi la fekk boobu mu ne ci wëlbatikum boobu moom sëriñ bi ak gëstum boobu muy gëstu ak ziyaaraat yooyu mu doon def di nemmiku ji kër ñu baax ñi buntu waaju baax du nekk mu fëgg ko ngir am lu mu fa bëgg loo xam ne soxla na ko ndax mënu ko ñàkk ndax li mu war a dooni ëllëg a tax ndax warul rek yem ci nekk murid sadiq waaye dafa war a dem ba nekk murad masduq te loolu ab tolluwaay lay doon moom itam murid sadiq nag jafe na lool toll tudd ko rek defe naa moo gën a yomb doon ko waaye nag muraad moom beneen mbir la
te ndax balam ko doon faaw da nga jaar ci murid defena yeen ñi jang sax lu melni nahwu xam ngeen ne baadi amna wote ci ismu fa'il bi ak ismu de nga maf'ul bi murid ismu fa'il la talib la dafa am lo bëgg diko wut diko sakku murad nek ismu maf'ul la luñu def ci mom la ko xamne dañ koy bëgg la diko wut ki dafa am lu bëgg moy yalla la bëgg diko wut jaar ci yoon wa ni di jéggi ay étape di jéggi ay maqamat maqamatul yaqin dirom ñent yoyu ba dem ba jéxal ko ba ag ci boromum su ci agge nak ba yalla jox ko lam koy jox mu jaar ci digënté takhliya ak tahliya ak tejeel leg yoy yep day daldi mujj nak doon murad moy ko xamne nak suñu borom moko bëgg legi diko wut aljana koy wut ñu bax ñi koy wut lepp lo xamne itam lu marona juk diko sakku ji la bimu nekké murid legi loolu moy juk diko wut ci ci maqama bobu ci la waxé إلي قاد ما إليه فر حزب الإله من أدام البر غاي غن باخ لنج غنونا سخلا ديكو ووتي دي سي سون لولا موم داي جوج ديما فك سي فيما نيك تدوما ديم ديكو ووتي كون سي اد مومو سي لا تامبلي ونني ادم اماتول سي موم او يون دال سوبو نك سي ليغي بوبو نك ليغي بوبو مو نيك ليغي بو خامني ما واخني اي ايتاب لا ايتاب لا يو خامني خينا wessul ñatt ak njaal been akub digg akub muj ndax bi mu sante Touba ci wassasin defalu tolok juroom ñaari at yu manke wala xéne yu tek tuti at mi nga xamni mo jitu muy dem ci geej gi muy bay session bi at ma ca mako jitu muy ay session muy junni ak ñett témer ak fukk ak ben ci la xam leene bis niki tay buntu yoyu mu doon feug ak ñu bax ñooñu mu doon liggeyal manam him himmam yittem ak dogom ak pastefam wessu na legi di soxlaal kenn wala muy def kenn wasila wala muy def kenn buntu bu muy jaara di ag ci yalla kudul rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci la dal waxe nak ci la defé kon jaayentem gu mag gogu mu jaayenté won ak sallallahu alaihi wasallam ci at mom muy fi waxe ne ubayu al yawma ar rasul al mustafa bi khidmatin wa as'alu allah al wafa lolou ci atum ay session lako defé at ma ci top di atum xeyna bay session mo dox digënté at mom ak atum geejgi ndax jey session la dem ci geejgi ci digënté yoyu lu ne xewna fi ci digëm ak boromam lepp ci bir Touba waye ci digënté bobu ci la talifi haqqal buka'u bi nga xamné woné na ci fi mu ne mom ak limu doon mom ak ñimu andal luñu doon ñom liko Shamadul Bashir waxe ci minam waxne haqqa tawriyala niko alumaal bayan di waxe moy amna lo bëgg feñal wala amna ño bëgg feñal wala amna ko bëgg feñal te mënu wax ni ki la wala man la wala ñi la nga jël ñeneen ñu niro ak ñom nebbo leen pour feñal sa bop ak feñal ñoy neena bobu serigne bi yoon wi mu jaar yoonu tarbiya ak yoonu defar nit tumaranke won ci rewuma ba jaaxal borom xam xam yi bokku na ci qadi ma jaaxati kala di ko borom xam xam bu mag di tu yalla bu mag mi ne kon nañ ko seet ba xam ndax dafa donnu ñoña ñu bax ni yonent bi ak sahaba yi wala ndax da leena bëgg rek di xencu seen mbor ak di xencu seen jeexit ci la bind lettream bobu lu guddu la mom xadi jox ko ndaw mu ñew andil serigne bi lettre bi ci Touba ji Touba ju ñëk ji bi mu ñëwé ci la serigne bi defé xokal bu kaw bobu woné ci mom ki mu doon ak ñi mu andal sadiqam yoy luñu doon ñu xass rek waxne ku ne war nga koy jang te diko jema deg murid bu ne war nga koy jang diko jema deg ndax woné na ci yoon wi nga xamné ak charte yi nga xamné ak jumtukaay yi nga xamné murid bu jog di jëm ci boromam te and ak serigne bi war nga mëna xam charte yoy war ca mëna jaar gis nga rek bi mi xamné fukk yi nga xamné mënta ñak ci bép murid bu soobu yoonu yalla أجنة اللولار طريقهم عشرة جاءت لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات نحن بوقت ياتون بأن بوتنك دنك يتدو سراك الله لكم من يتعمل لجي فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كشيخ ذي فتوحات نحن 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 مثال جي أب توكي كت أب إميغري بوجود دي إميغري ورجعت أو يونو سوري تباري أي ندوغان باري أي باك bari ay odd kalpe bari ay ndengment wara soxla yu bari warna soxla d'abord bi jog di dem rek warna am objectif maqsad luko taxajuk
xam nga ñun ñëpp kenn ku ne bi ngay ñëw fii am nga loo fas ki sa xol ne lii moo ma tax a jóg. Am na xasra goo xam ne bi mu koy tàmbali dafa ne maa ngi julli ci yonent bi nga xam ne moo digle bi an nusaafira li naqdiya al watar summa salaatuhu ala man qad amar bi an nusaafira li naqdiya al watar. Maa ngi julli ci ki nga xam ne moo digle nañuy tukki ngir faj aajo. Kenn ku ne ak sa aajo ji la tax a jóg. Ku ne xam ne immigration yu bare koy waral, facteur yu bari moo ko waral. Ñii defar seen wàllu koom-koom addina wa ñii sàkku xam-xam, ñii rawale seen pas-pas, ñii nangam-nangam. Nga xam ne kon kenn ku ne am nga loolu loo xam ne moom nga fas ki sa tukki. Mu ne nag murid bi jóg di soobu yoonu yàlla nag te moom ab tukkikat la ba tey war naa am maqsad moo tax mu firi ko ci boobu maa yufdi ila safarin jooju. Mooy lan idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasab qasdul muridi rida allah. Jublu gi nga xam ne moom la murid war a am ci ab doxam jëm ci yàlla war tawee su ngërëmal yàlla. Lu ko koy may rek war na koy sàkku. Ci lu gaaw rek mu lim ab yóbbal lim dalil mooy gidd buy ànd ak yow di la gunge muy sëriñ mat sëriñ wax ab yóbbal muy ragal yàlla. Wa tazawadu fa inna xayra zaadi attaqwe wattaquuni yaa ulil albaab. Wax li nga xam ne moo di ngànnaay li mënta ñàkk ndax yi lay dogale te ne ci yoon wi faaw nga soxla ngànnaay muy njàpp lu am solo la ci taali bi ci murit ci julit di taxoog moom. Wax na ci sirkul jabaahir ne sayidna Moussa suñ borom mas na ko wax ne ko soo ragalatee buurub addina na nga jàpp jamono boo jàppee rek fa ant fi amaanillah yaa ngi ci kaarange yàlla ak ci wattug suñ borom tabaraka wa taala. Mu lim ci ab lamp bi ngay soxla ngir niit fi nga war a jaar te muy tudd yàlla. Wax ay xeeti waruwaay kuy tukki ku ne soxla nga avion soxla nga saxaar soxla nga fas soxla nga leneen ak leneen gaal mu ne yooyu mooy yitte minha al mataya bi himmatin aliyaati. Te loolu mooy li murid yi di rawante kenn ku ne li nga rawee sa morom ci sa dox jëm ci sëriñ bi ak sa borom mooy sa yitte ak sa pastef. Yitte yi lu mat di toppatoo la pastef yi lu mat di toppatoo la lu mat di nemmeeku la di ko fexee dolli. Am na nag yu koy yokk am na itam yu koy wàññi. Bokk na ci nag yu koy yokk ak yu koy wàññi yi nga xam ne moo koy dolli mooy yi ngeen di def nekk ci sax ci liggéeyal sëñ Touba di ko jox ay heure yoo xam ne da ngeen ko koy jagleel ci alquran am jumtu liggéeyal yàlla ak yonent bi ak ci xidma bi nga xam ne ci lay waxtaan nii muy lu am solo. Lim na ci itam mokaas xizaam muy laxasaay ñi ngay laxas takk sa ndigg ngir dox bi dafa metti te yoon yu sori dokk bi ngay yor yooyu yëpp di ajiz ak xasm nga xam ne mooy bañ a am genn kattan bañ a am benn pexe li maanaam laa xawla wala quwwata illa billahi di tekki nga dund ko nag wane ne yow amoo pexe ci sa bopp amoo kattan ci sa bopp sa lépp pexe kattan lépp mi ngi sukkandiku ci suñ borom tabaraka wa taala. Am xasm nag ci xaqiqaat yi leen lu nekk nga jox ko xaqam saytu ko na nga ko war a saytoo bu dee sharia la bu dee xaqiqa la. Lim ci yu bëri ba lim nag sax ñi nga war a àndal ci tukki ndax arrafiqu qabla altariq la ñuy wax soo jógee jëm ci aw yoon war nga tànn ñi ngay àndal comme ni nga xam ne booy wut foo dëkk muy kër war nga tànn ka ngay dëkkal ba noppi aljaaru qabla addaar warrafiqu qabla altariq def naa sayidna Ali moo ko waxoon war nga bala ngaa wut kër nga seet ñi ngay dëkkal waaye war nga itam boo jógee jëm ci yoon nga seet ñi ngay àndal. Àndandoo murid saadiq ci aw yoonam nag mooy li sëñ bi wax wa rifqatun wala wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maal wafaay mooy ay bokki julit ay bokki taalibe yoo xam ne la nga bëgg la ñuy bëgg la ngay wut la ñuy wut yéen a bokk bëgg yéen a bokk lu ngeen di bañ. Loolu mën naa bàyyi xel ndax surtout boo nekkee ci àll sax di muhaajir di ab immigré ñaare boo dul teew ca daayira yi di ànd ak say bokki taalibe di bokk di ànd ak ña nga bokkal pasteef léegi tey rek tilli fëkk la li saa salaam wax ne tilli gi gàtt ba muy fàdd ci jur gi mooy ba sori mooy bi beddeeku ba tax beddeeku mbooloo mi wóoru kon loolu lépp moom day daal tàbbiwaat ci liñ doon wax démb ci saal ba te mooy am solo bennoo gi ak jaxasoo bi ak solidarité bi ak di teew ci daje yu mel nii te bañ koy sàggane lu xat te yi bari na liggéey bi bari na waaye rek ñu xam ne li ñuy sàmm di ñu xaar bañ mën a mucc ci cheytaane mucc ci fiiri cheytaane yi nga xam ne mën na jóge ci tubaab yi mën na jóge ci sax ñeneen ñu dul tubaab yi muy góor ak jigéen bokk na ci ñuy teew ci mbooloo yi di ànd ak ñi nga war a àndal. Serigne Touba
waxna ci masalikul jinan ne ya sahi kul ma shi'ta taf'al mislahu wa khalilan man shi'ta ta'du shaklahu yani yow sama talib bi ma ngi lay xamal ne lepp loy jefandiko ci sa bir bi diko lek war nga xol ba xam lu mu don ndax lu lew la wala deet ndax neena lepp lo jefandiko ci sa bir lu mel non ngay jef bu fekke lu haram rek ngay sakku diko lek lu haram rek ci la lay xir mom ngay jef bu de luñu sib la luñu sib rek ngay jef waye bu de lu bax lu dagan ngay sakku nak te wa talabul halal fard yantami li kulli muslimin bi ghayri wahmi te neena sakku lew lu lew moy li ngeen def liggey farata la ju meunta ñak ci julit soko de tabal ci sa bir dalay xir ci ngay def lu bax dila sawarlo neena meme ki lek lu haram su bëggono jaamu yalla sax ba xex ak bakanam bay jaamu yalla lele sax duko man waye meme bu ko defé sax halawatul ibada duko am neexit way ne ci jaamu yalla duko am te bok na ci dilay sawarlo ci jaamu yalla moy nga yek ci neexit julli yi ngay julli di jog fajar di jankonté ak sedd bi ak yi ci aju yoy yep halaw moy tax doko yek mom neena zaqtu halawati ibadati aljamil falisiwa ridahi lastu amil neena masna neexitu jaamu yalla mutarumi motax duma jengati jëm ci luddul ngeureumal yalla ki mas halawatul ibada dootul jeng jëm ci luddul ngeureumal yalla kon ngir bañ yag fofu rek yoy bo delu waté ci xoxa borom xam xam yaangi fi man nañ ci del ci wat firil len ko firimu leer defna amna sax ay bok yu bax yu manam ragneeku ci tol bi liggey nañ ci liggey mel nonu ba tassare ko ci ay cassette serigne afiye ñang firi nako ak serigne sambuso firi mu leer ñun ñi ci ginnaw xeyna gennagul lo xamne xeyna image la kilifa woowon nañu ñu and ak lenn ci bokk yi waxtaan ci xoka context bi mu ñewé ak xassade gi liko taxa jog ak yim am bëgg yi ci xam yépp xeyna inshallah man na am dana genn ci kanam kon yoy yépp liggey la bo xamne dañu bëgg rek le serigne sambay daan wax ne mam cheikh mbaye ko da wax ne xoka doyna serigne ana xoka doyna serigne kon jang gi muy neex ngay daanu amna solo waye fexé bay xam madmun bi lu ci am solo la da dana tax gëna xam sa taar bi gëna xam noy topé sëriñ bi gëna xam nokoy jappé yoy yëpp bu ngeen ko jëlwaté ko ngeen fa kon ngir baña guddal rek ñu tënk fo bu ko défé yoon wo sëriñ bi jaaroon nak muy xitma bobu nak nga xamné ci addu yoyu la ci sobu bu wër nak étape yi mëna ko tënk ci ñett ndax loolu dañuy gëna xamal fi mu jaar mom ba am limu am bu ko défé ñun ñu xam itam nu ñuy def nak ba mëna ko liggéeyal té sawar ci liggéey bobu té mëna am gëreemam gis nañ ni bi ci ñëk moy bimu nekké Touba té lepp lu yéneem lepp li nekkon yéneem ak bëgg bëggam mo doon rek nek liggéey kat yu nassallahu alayhi wasallam bi gëna mag té dañuy wax né kula jitu ci brère xawma dana la won aw réré nangun ko waxé mu gis né amna ño xamné jitu won nañ ko ci tol bi bi ay jambar mu bayi leen xel ben muy jëmmi sahaba yenn sahaba yi nga xamné xamnañ leen ki tag rasulullah hasan ibn sabit ka'b ibn zuhair ku melne al busri sax mom du sahabi waye ginaaw bi li ñew ak ñeneen ak ñeneen ak anas mi nga xamne du won tag kat waye khadimu rasul la won manam liggey kat yonent bi la won barme ci téré hadith ni ngay gis ñuy wax hadith yim solo leg ñu ne an anas ibn malik khadimi rasulillah dañ ko faral di wax mu liggeyal sallallahu alayhi wasallam fukki at yo xamne taggo wut ak mom serigne bi gis na ñi ak ñu bax ñi leen donu cheikh abdul khadir jeylani cheikh abul hasan shadali cheikh amadou tijani faw rek dana xencu seen mbor mebeta am li ñu am ci njalbeen waxna leen ni ak njalbeen da ak dig ak muj ci njalbeen gi bawo mi ngi Touba moy bimu talife diwanu sa'adatul muridin fi amdahi khairul mursalin wa minha ar-ra'iyya wa minha an-nuniyya wa minha al-mimiyya wa minha at-ta'iyya yeb ci diwan bobu la bok moy ra'iya al-qalb ki tamulati qalbi lahu fi'ata bi ismi takraru ak an-nuniyya moy qataba qalbi lamma Allah sallamani ak al-mimiyya al-qalb minni yafida al-yawm qad salima ak at-ta'iyya moy Muhammad Sulayma bi sarfi an maziyati ak yenen yoy ci diwanu sa'adat muridin la bok fi amdahi khairul mursalin mo do da ngay gis sax niro geek surtout ki bi manam mimiye bi ak taaye bi da nga gis nim ko seddelé ci tag ci wax ci walu digam ak yonent bi ak alquran ak lu mel isra ak mi'raj ak yoy don yoy yep na bimu ko liggéeyé nak bobu mi ngi tollu ci di mebeta dab
Anas ku mel ne Anas wala ku mel ne Hassan wala ku mel ne Kamb ci ngay deg ci nuniya bi ci khataba bi muy ñaan yalla naan ko ma ngi ñaan nga def sama tollu way ci yonent bi ak sama maqama ci yonent bi ma mel ne Hassan ci ak Anas ci liggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam waj'al maqami maqam al-murtada Anas fi khidmati wa ka Hassan azil harani lolou yalla da ko ñaan sun borom defal nako ko waye bim ko laat defal dafa am fu mu jaar dafa wey ci liggey bobu set anam gi yonent bi beugge ku ko ni liggeyele jumtukaay yim beug ku ci jaar ba liggeyel ko mu jefandiko jumtukaay yoyu jaar ci anam gogay itam bi khidmatil kitabi wal hadisi yathbutu la bi dhahabin mawrusi ci jamono yoyu lako way liggeyel ay yalla ci alquran yonent ci alquran ak sunna ci la ci lay nek ba joge fi te ëlëk kumay don ci loolu nga may don mom la fi bayyi comme alal kanzul kitab wal hadith wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u dhahab mu ne ci loolu ne ci loolu ne ci loolu ba ya ba signante ak boromam contrat yonu geejgi lool lepp ngir bëgg am maqamam khadim rasulullah waxuma khadim rasulullah de ndax bim la tan dem ci geejgi mom nek na khadim rasulullah ndax neena bi nga xamé ne ma ngi ci gal gi ci lama sun borom xamal ne nak khadim nga kon khadim jogi sax nga xamne moy bi gëna kawé sax yalla nga ko xamalé bim soobo ci dox bi nga xamne bawo mi ngi ci digënté dakaro de nga ndar ak de nga yu mel nonu a'allamani arrahmanu fi safina bi annani khadim dil madina bawo sax départ na ndax digënté dakaro la ak konakri ndax konakri yi moy li nga xamne mo ci top neena bi nga xamé ne nak khadim rasulullah te moy melna ni anas wala ma ngi nane melni anas wala ñaan melni hasan sun borom sant ma limma sant yeen salam sant ma limma sant ma signé ak ñom contrat yoonu geej gi nak dem ci geej gi ci bir geej gi bimu nekké ci geej gi ci wala xad karamna bi ci la xam leene lima doon ñaan sama borom te moy melne anas wala melne hasan wala kaabu yalla defal namako aslamtu wajhi ilayka al-yawma dakhidan liman ghadawtu lahu ka'ban wa hasana ko xum ñaarelu étape bi étape bu ñëk bi moy bi mi mebet ak di ñaan melne ñom ci qataba bi étape bu ñaarel moy bimu démé ba yalla défal ko mu donnu anas donnu ka'b donnu hasan ñom ñet ñep tudd na leen bayit bi ma jang legi ka'ba ngi ci hasan ngi ci bayit benen bi ci dess tudd na ci anas li qutta ma zahzaha anni yadnas sirtu khadim al-mustafa misla anas sey fa wadé waxné yalla dakal na ma lepp lo xamné luy takal xol la luy tilimal xol la mujuna di khadimul mustafa comme anas tol way la baba moy ñaaralu état bi nga xamné baba tol na né anas wala tolo nak anas ci khidmat rasulillah benen bu mu né malaktani wa qult li ihsana warist fi madh an-nabi hasana fa kon leer na momitam yalla may nga ma lima don wut womatal nga ma njek ak teranga ak rafetal donuna ci tag yonent bi hasan ibn sabit waye ndax fofu la yam ndax bu fekkontene ku gatt yitte la wala ku doylo lu meuna don la rek lu am rek day dal yam fofu waye dafa dal li gëna jaaju waat lol lepp dama bëgg rek ñu jël ci ay bind ci suñu digënté ak sëriñ bi xamne waru ñoo wacc waru ñoo tayi waru ñoo itam doylo lu neew murid tu doy lolou new waxtu na digam ak borom day xacc fu reuy di sentu lu kare ak digam ak serigne bi deng lolou bam bim ci nekke ba nek ci dafa dem ba woné nak né légui kat lama don ñaan lepp amna ko ba wess ko xam nga fim démé ba wax nan barra ani al-qudus min kulli danas wa 'inda khayril khalq jawaztu anas koku bokku lek bay di ma jangon légui yalla mi nga xamne mo set wetch sel lol setal na ma ci lepp luy tilim te mujuna jeggi anas mom mudon wax nan ma ngi nan melne mom ci khataba mujgi mu ne melna ne mom neena fi mom jeggi nako mom ci tag rasulullah sallallahu alaihi wasallam même hasan itam waxna lu mel nonu wonene liggeyel gim doon liggeyel sallallahu alayhi wasallam dem na ba ag ci fo xamne wessu na ci Hassan ibn Sabit ak ñom Ka'b ak ñom de nga Anas ñu waxon Hassan bi na fu ko waxe bané
teewlatuma bayit waaye xam naa dana ñëw. waaw raditu an il baqi jërëjëf wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawas kaaban wa xasaana mu wax jasakallahu xeyran. wane ne kon gërëm naa yàlla gërëm gën ji mbindeef di salaa alayhi salaam ci tagg yonente bi salaa salaam laa demee ba weesu kaaba ak xasaan. kon loolu xëy na mën naa am ci biir géej gi la ko amee ndax ci biir géej gi la ko yàlla feeñoo wala boog salaa salaam feeñoo digalal yàlla jo takkal ko maqaamam xadim rasulullah te xaadim ak xadim dafa am wute. xaadim xam ngeen ne faail la tëgoo xadim faail la tëgoo noonu mu wutee ci naxo bi noonu la wutee ci maanaam bi ak ci maqaama yi ak ci baatin bi. xaadim mooy liggéeykat boo xam ne am na xëy na fu mu tàmbalee wala am na fu mu yem. xadim nag siiga mu baalaga la mooy koo xam ne liggéeyam amul fu muy yem te it day sax dàkk di continuer mooy maanaam le serviteur permanent bi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ci liggéey mi mooy nekk ki gën a kawe ci ñi liggéeyal salaa alayhi wa sallam. mulkul ali al baqi al qadim jaala ni asna xadim li man la fa fadl yadum. nguurug yàlla mi nga xam ne mooy ki jiitu tey des mooy ki nga xam ne moo ma def ma nekk asna xadim ki gën a kawe ci liggéeyal salaa alayhi wa sallam. moo tax ci qasida barani muy waaw bi nga xam ne moo nekk minanul baqi al qadim day wax ne ci la waxee ne képp koo xam ne defe nga ne nii ma liggéeyal yonent bi ba am ngërëmam man nga koo liggéeyal lu mel noonu dàq naa sa njort ndax maay xadim rasulillahi. loolu bu koy wax waxu ko pour bàkk wala pour ndamo waaye day sant yàlla ak wax ci ndigal pour nit ñi xam fi mu nekk ba gën a mën a jariñu ci moom. man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bima wane an mislihi kullu xadim. waaw kon kooku ku ànd ak moom jaar mu jaar foofu mu jaar nga jàng ko dem ba ñooñee mu doon fëgg seen i bunt ñëpp kenn ku ci nekk mool bëtu ko wax sax ne liggéeyal naa la ba làq sa ngërëm radu yaani sibtuhu ljilaani jàng nañ ko radu yaani sibtuhu abul xasan radu yaani sibtuhu tijaani ñooñu yemuñ ci gërëm ma waaye al xulafa ul arbaa sax gërëm nañ ma radu yaani al xulafa ul arbaa al muqarrabuuna ñëpp gërëm nañ ma xusd rida al muqarrabin al mutbaa. wata séblaat ne woon nag bi mu tollee fii nag lawal bëtu ko wax ne nag ku ma gërëmul sa bopp safuma ndax yàlla mi nga xam ne mooy karim moom gërëm na ma. man lam yakun an ya yarda fal karim radiya an ni ya ridan laysa yarim nee na noona foofu nag sax weesu na ko ndax dem na ba ngërëmal yàlla ci boppam mooy def fu mu ne moom sëriñ bi ngërëmal yàlla ñëw bàyyi koo fam ne ñëw fekk ko foofu ya umuni ya ridwanu min kulli wichatin la wax mboolem pàkk bu ne wàll gu ne ngërëmal yàlla dafay bàyyi ko di ma fekk si. kon nag lii ku am kilifa gu mel nii mu def ci xidma bii ñu nekk nga xam ne ñun ci xidma ndax na fi xidmati yi ñoo ngi ci di ko liggéeyal kon war na yite yooyu itam waxtu ne ngay xoolaat sa bopp te xam ne kat moom kat Cheikh Ibrahima wax nañu ko ba tàyyi nee na moom kat ba muy liggéey salaa alayhi wa sallam wàccewul woon boppam ba dem àjjana ndax man zanna nii gayra xadimil mustapha fa inna nii axdimuhu ka mastapha ka mastapha wax na ko wax na bi mastapha. foofu it mooy soo koy liggéeyal waroo xool ni mu la neexee ak ni mu ko bëgg nga koy liggéeyale noonu waaye da ngaa war a seet moom na mu ko bëggee ku ko di liggéeyale nga liggéeyale ko noonu ka mastapha bi mastapha ji itam mooy jumtukaay ba mu yoroon di ci liggéeyal mustapha jumtukaay yooyu nga di ko jëfandikoo yooyu itam te mooy nii ngeen di def alxames wala altine ngeen daje di jàng alquran di yëkkati seen ñàq di def ci naal yi ñaalal sëriñ bi ca Touba ak fii di dimbalante ci seen biir di nemmi konte loolu ci bi mastapha ji lay tàbbi te mooy ci anam gi mu tànn wala boog jumtukaay bi mu tànn ñu liggéeyale ko noonu ka mastapha nag manière la manière la mooy comme ni mu bëggee ku ko ñu liggéeyale ñu liggéeyale ko noonu mu nag comme wàccewul bopp maanaam wàccewul boppam ndax daf caa teg ne axdimuhu ila duxulil janna dama koy liggéeyal ba tabbi àjjana daaril qaraari wal muna wal minna àjjana ji nga xam ne mooy këruk sax ga di këruk xéewal ga di këruk mucc ga kon ñu itam waruñoo wàcc kon waxtu wu nekk rek nañuy delluwaat ci di gën a xër ci liggéeyal Serigne Touba ci gën a xër ci ànd waaye liggéey bi nag buñ nañ ci boole ne jaamu yàlla ndax bi mu laataa nekk xadim rasulillahi kat abdullahi la nekk wax naa ko sànq ci ama wasasin la wax ne bis ni ki tey def naa sama tur di jaamu bi yàlla képp buy liggéeyal jaamu bi yàlla bu mag bi tax yàlla di wax naan fa awha ila abdihi ma awha tax mu naan subhaana allazi asra bi abdihi laylan. kon abdullahi la doon ba noppi soog a doon xadim rasulillahi te ni mu sute ñëpp ci xadim rasulillahi ci xidmat rasulillahi ci noonu la sute ñëpp ci ibadatullahi
ibadatuna faqat ibadati ghayrina yoy yep su koy wax day wax rek ngir tahaddusan bin ni'ma netali ak sante xewlu yalla wa amma bi ni'mat rabbika fahaddis motax muy def lool kon lool diko nafar leg leg diko jangat lu mu gatt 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 ci xalaat di ci bayyi xel dinañu gëna soñni ñu gëna sawar ci ligéeyal Seyd Touba ci daaira yi gëna sawar ci ligéeyal Seyd Touba ci jamiyaat yi waye le lepp ñu def ko nak ci mbolo ndax daaira ak jamiya ak yep lo ci set ci biir bam jeex ci biir ma ngay tambulé ci bolé mbolo mi yam ci bolé mbolo mi rek ndax batu jamiya limi tek gis nga batu jamaa ci biir waxnako fe demb daaira limi tek ci arab bat bi moy li ñi def tok ni wër def ben circle té lolu mbolo koy def kenn mënta def circle ñaar nomu ñettay dajé ñent def circle kon daaira lolu lay tekki waye mu am benen maana bu am solo muy mbolom julit wala mbolom talibé mu and teunku ci genn boom ci wa'tasimu bihablillahi jami'an la tafarraqu deg nak manam wala ta'awunu wa ta'awunu 'alal birri wattaqwa di dimbulante nak ci lu bax ak luy doli sen jikko yu rafet lolu mo sos daaira kon ñu ngi ci gëna soñu suñu bokk bu bax du gëna gor gorlu ci jaamu yalla gi xamne moy and ak xidma bi Seyd Touba kat tagale won na leralon na ñi and ak mom fi ci adina lu jitu al-akhirah ñenti kureel yi ki and ak mom di jaamu yalla te diko liggeeyal ki and ak mom diko di jaamu yalla te liggeeyal ko ki and ak mom diko liggeeyal te jaamuul yalla ak kini dafa and ak mom te jaamuul yalla liggeeyal ko ñaar ñu jëk ñi mom wax na ne wala bok ki jaamu yalla diko liggeeyal ak kiko liggeeyal jaamuul yalla ñoñu mom neena ñok mom ñoy and waye ki jaamu yalla te diko liggeeyal neena dana dudd ba dem aljina te ken duko hisab ki nga xamne nak mom dakoy liggeeyal te jaamuul yalla neena faw da ra gis isabu adina bala dem ci bamelam waye nak bu isabam jexé bu su ak ruham roté mu dal tagok isab ki nga xamne day jaamu yalla te neena serigne be serignam te du def luy firndel ak talibé luy wonane ki ak ab talibé la joxewul ndigal manam lajiwul ndigal joxewul hadiya nekul ci khidmatu sheikh liggeeyul serigne bi neena koku ci fennu neubu la nek yowmal khiyam lay leer neena nak ki nga xamne mom ci lu leer nañ la nga xamne anduma ak mom fi ak fele moy ki nga xamne neena may serignam may buntam jaamuul yalla liggeeyeluma yoy defena ne kenn ku ci nek ñun xam nañu sax fi nek ñep wax deug ñu ngi ci gor gor lu ci be ay dañ ñaan yalla rek bok ci bu ñeek bi di ñi jaamu yalla te liggeel Seyd Touba kon dal ngir baña guddal rek ndax ci tay baangi bëgg yagg te lo wajjul ndax dama tok bu mu yagg rek mané na xalaat xol li ma jottuna teunk rek luma ci sama xel may ma andigo motax ngeen gis mu xawa doy waat ak yene ji fi nek rek waye ñu ngi gëna soñu suñu bop bu baax leen soñu dal ci liggey bi gëna bolo gëna and gëna bëggante waxnaane wacha'al qulubana 'ala at-tawadudi bu ko señ bi ñaan dafa bëgg ay ndigal la day joxe ndigal ngir ñu jema mel nonu fexé ba soppante té baña xëccio baña iñaanante kon moy bëggante leen té bu leen iñaanante bu leen xëccio itam da de nga daraja wala intérêt ba lu mel ñariñ dal waxat ci khasira gi mu tënké wama kana Allah li yudi'a imanakum moy nga xam day melne kuy wax ne choono yi ngeen dacc ci man ak liggéey bi ngeen may liggéeyal ak passif yi ngeen am yalla du ko neenal ndax lool alquran la ci suratul baqara ku ne xam na ne ma nga waccion ci bi yalla di joxe ndigal ñu wëlbeuti qibla gi joge baytul maqdis dem baytul haram julit ñeen ñi jaaxle ci kon julli yi ndën julli lu jitu loolu nuko yalla def ndax yalla da ko dul nangu sun borom ne akay wama kana Allah li yudi'a imanakum ay salatakum sen dul yoy yalla duko neenal serigne bi jël barkeb aye bi ak mbod mi liggey ci qasida mi commencé ci wodo dukun li abadan bil wudi la nga xamne qasida gu yeme la nga xamne ñi aju ci mom seddal na len sax ci xaj ki aju ci mom te diko neubbu ak kiko bëgg rek ngir yalla te ajuul sax ci mom ak ki nga xamne dafa aju ci mom bu nak bëgg ko kenn ku ci nek am lu la ñaanal tambule ci as'aluka al jannata bil mukhtari liman yulud bi istitari amna ko xane dafa bëgg serigne bi jox ko bopam waye nungu wu ko fessel ben muy ko xamne dañ ko dul xam dañ ko dul gis wala mom moko bëgge nona ndax ngir sabab day am ndax fi ne lu melni ay xéti jinné yek ak mbinde fi nga xamne kenn gisu len te ñu aju ci serigne bi ñoo mën nañ tabbi ci wax joju ndax nim waxe ne habdil lasi khadamani ihsana malakan aw masturan aw insana ci nga xamne kon ñepp koy liggeyal malaika da koy liggeyal jinne diko liggeyal moy mastour kuñ gisul waye nit diko liggeyal nit sax la mujjé tuddu xana kon boy xol ñi koy liggeyal ci malaika ak jinne sax ñu upp ñu koy liggeyal ci ay doom adam
kon señ tuba liggéeyal ko garaat la ku ku yàlla xiir si nga koy liggéeyal da ngaa war a sant yàlla bu baax te xam ne am nga maqaama bu kawe ko defee nag kon bu nee ku wéeru ci man di ko nëb bu mën na nekk jinne ja wala leneen la waaye mën na nekk doomu aadama bi nga xam ne it gëm na sëriñ bi bëgg na ko waaye am na lu tax mu nëbb ak ajoom ci moom kooku da ko ñaanal àjjana keneen ki nga xam ne it naka noonu da koo bëgg rek te xëy na sax wéeruwul ci moom am na lu mu ko ñaanal naka noonu ki nga xam ne dafa aju ci moom waaye bu ñu demee nag ba ci nag murid yi nag dëgg nag mu ne yàlla nag maa ngi lay ñaan murid yi ak fuñ mën a ne na nga leen sàmm te aar leen waaye ci kaw nag ñu booloo nag ndax waxoon naa ko léegi ci hadis bi innama yaakulu wala taakulu dhi'bu min alghanami alqasiya ki génn mbooloo mi moom nekkul ci biir ñag bi moom lu ko dal moo ko teg boppam moo tax bi mu naan ya rabbi ij'al al muridina maa fi hisnika al hasini daf caa daf ko jeexale wa shamlaj maa na nga dajale sama mbooloo mi dajaleel ma leen ci génn buum dugalal ma leen ci seen ci sa kaaraange gi yow yàlla sa tata ji ñoo ngi ji nga xam ne ku ci dugg mucc daal di nag loolee nag la leen koy may booloo googu la leen koy may mooy ñu not seen i bakkan ndax bu notu seen i bakkan bakkan moo leen di yóbbu ci ñuy xëccoo daraja ak xëccoo ay njiit ak xëccoo ay place ak yooyu kon mallik jamiahum nufusahum bila cheyin yadurru wal masa yaqbala buñ notee bakkan yi ba moom ko nag luñ ma jëfal na nga ko nangu na nga nangu hadiya yi na nga nangu daayira yi na nga nangu ziyaar yi na nga nangu màggal yi ak cant yi alquran ji yépp na nga ko nangu waaye loolu lépp ci kaw nag ñu booloo ànd nekk benn su boobaa nag la ma koy la ma leen di rafaatare nag nga xam ne moom duñ tàggoog moom benn yoon mooy waxtu wu nekk alal di leen jege di leen yomb mooy bayit bi ci topp bi mu ne ya mallik jamiahum nufusahum bila cheyin yadurru wal masa yaqbala dafa ne igfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi la tuzaxzex maala ku jeng jëm ci man nag te ànd ci mbooloo mi di ma liggéeyle ni ma ko bëggee nag benn na nga ko may njëggalu yàlla waaye na nga def alal muy sax ci ay loxoom bu alal di sox di sori ay loxoom kon loolu lépp ci liggéey suñ tubaab rek lañ ko mën a amee kon yàlla ñu ko yàlla yombalal te nangul ñu ko te teg ñu ci yoon wi nga xam ne nag jàpp nañ ne buñ ci tegoo daje ci ngërëmal suñ tubaab ñu ngi sant bu baax te jéggalu lu ci ne ci njuumte rek ngeen ñu ko jéggal ndax ginnaaw da ngay wax ak adduna bépp ñëpp di la bàyyi xel te xam-xam bi bariwut yéene rek fi nekk ak bëgg ah ñu ngi ko ñu ngi jéggalu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu wala nga di ko dégg mbaa nga koy seetaani te mu am ci loo xam ne xëy na njuumte la nga xam ne matadik doomu aadama ak gàtt àlliwu rek la lu ci matit ngeen xam ne baaxu yàlla la ak barkeb sëriñ bi ñu ngi jéggalu bu baax tey sant wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil aalamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi jasaakallahu xayran wax yi am na solo lool ak ndénkaan yi waaye xam naa ci lu gàtt rek bala ñuy tëj waxtaan yi dafa am loo xam ne mbokkum taale bi dafa ma koo laajoon mel ne feeñ ne ci biir waxtaan yi ni nga waxee mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg sëriñ bi benn te di ko nëbbu maanaam feeñaluñ ko waaye mu am ñeneen ñoo xam ne mbokkum taale bi dafa maa laaj ne ma ki nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi ne ab murid la di liggéeyal sëriñ bi waaye moom musta jébbal kenn boppam ci njabootu sëriñ bi waaw mu doon ma laaj ba xam moom mbiram nu muy demee kon waaw loolu moom daanaka defe naa feeñ ne ci waxtaan wi ci bayit woowu ma jàng te sëriñ bi di ci ñaanal àjjana ki wéeru ci moom te di ko nëbbu dëgg la yoon wi yoonu murid en tant que yoon ndax dégg yi nii da ciy wuute ndax am na mbokk mu baax moo xam ne dafa ma dañuy waxtaan mu ne ma borom xam-xam la nag mu ne ma yoonu murid dafa am ñetti déggin yoo xam ne kenn ku ci nekk moom nga koy wala borom xam-xam yu bari wala sax ñenn ñi moom lañ koy gisee xam naa ne bu ñetteel ba moom damay taamu bañ koo tudd waaye ñaar yi nga xam ne daal danaa ko tudd xëy na muy luñ mën a wax ci adduna bépp du ko dégg mooy daf ne ma at tariqa al muridiya ka islam dafa am ñaar mooy at tariqa al muridiya wala boog maanaam al muridiya ka islam ak al muridiya ka tariqa waaw am na nag beneen bu ko ñetteel boo xam ne moom duma ko tudd ndax mën naa indi polémique waaye ñaar yooyu nga xam ne mooy at tariqa maanaam al muridiya ka islam mu ne mooy bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi woon sëriñ bi wax naa ko démb fee defe naa it junji naa ko mooy moom sosul dara li yonent bi indi woon sahaaba yi indi ko rek loolu rek la yeesal lil mustapha na
raaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Wax na ko fi baree baree bare ujaddidu shariata almutahara inshaa walxaqiqata almunawara. Kon tajdid la doon def, doonte ci jagleel yi ko yàlla jagleel ak yim ko may am na yu nëbb woon yoo xam ne yonente saa sallam feeñalu ko woon, yenn ki sahaaba yi feeñaluñ ko woon, ñu baax ñi ko ñi doon yonente bi feeñaluñ ko woon, yàlla feeñale ko ci moom. loolu ci baaxug yàlla ak ay jagleelam ci la bokk. Bu fekkee nag dañoo déggee ne yoonu murid l'islam la, l'islam képp koo xam ne dugg nga ci biir te jaare ci bunt bi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dañ lay jàppe ab julit. léegi nag yee ci des muy jaayante, nga xam ne ñu bëri de dañuy jàpp ne mënta ñàkk ci ma tariqa bi, waaye su boobaa kon day daal di tàbbi ci biir almurid yeeg ka tariqa. bu dee almurid yeeg ka islam dëgg la, jaayante lu am cosaan la ci diine ni ngeen ko xamee ca sulhul hudaybiya ba ak bayat ridwan ba. su boobaa doon na loo xam ne ki bëgg am kilifa di tënku ci ndigal di wéy ci baatu ki fi nekkal yonent bi faw dana ko def. mën na ko def nag ci anam yu bari, ndax gis nañ ne keroog ci bayat ridwan boobu benn façon jaayante rek amutoon, benn façon jaayante amatu. am na ñoo xam ne saa sallam day jël loxoom bu tedd bi teg seen loxo. am ñoo xam ne mën naa bañ a laal seen loxo sax ñëw toog rek wax li ñuy wax. am ñoo xam ne sax mën nañ ko soree ne sax jaayante ak moom. am ñoo xam ne sax ci seen xol la ñuy jaayante. baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. sëñ bi ku ne xam na ne yàlla mayoon na ko mu dem ba mën a jàkkaarloog sallallahu alayhi wa sallam, te loolu am na def na ko, ndax baayatuhu fi lbahri taxta shajara, kooku du ci xol bi rek, kooku jàkkaarloo la, musaafaha la, sësaloo la, gise la. waaye bayit bi ma jàng nag moom dafa ne jaayante na maa moom ci sama xol. kooku tolluwaay la woon. kon waxtu wi nga xam ne sama bët gis ko ma di ko liggéeyal nag te di ko teg ci farata nag. kon day mel ne pour rek bañ a dugg ci ay détails, ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu bëgg sëriñ bi, jàppe sëriñ bi ne doon mooy ndonal sallallahu alayhi wa sallam, li mu indi l'islam la, du tariqa, du la ca des bu ko wax, waaye ndax mën naa indi, waaye du l'islam la. yàlla dimbale ko mu am ak cofeel ci sëriñ bi, jox xolam sëriñ bi, di ko liggéeyal ca naku sëriñ bi maanaam bëggee ku ko ni liggéeyale. ah kooku manes na ko tuddee murid, doonte sukkul ci kanamam sëriñ ne ko jëbbanaa la sama bopp. loolu war naa mën a nekk, waaye nag ci dégg ni wee nag. amaa bu ñëwee nag ci almurid yee ka tariqa nag moom ki ko gise noonu moom nga xam ne faw mooy sama mbokk yi bari di wax naan ku ngeen dégg mu naan bëgg na sëriñ tubaab te dégg nga jébblu wut itam doy na waa. mën naa wér, du ma ko weddi, waaye gis naa ne daal sëñ bi moom ci xaside googu na ngeen ko xoolaat bu baax te ñu jëm ko nafar. gis nañ ne séddale na ci nit ñi ñett ñi ànd ak moom, ki nga xam ne da koo sopp ci xolam rek te mën naa am sax jox ko boppam, ñaanal na ko lam koy ñaanal. ki nga xam ne dafa wéeru ci moom kon mooy aju na ci moom te di ko nëbbu feeñalu ko, ñaanal nam ko lam ko ñaanal. waaye nag kim gën a beral nag loxo nag mooy ki ko jox boppam yaakaar ko di ko liggéeyal fesal ko. ah naafiu bin faa kulla man taallaqa biyeli wasika wa kulli atliqa wala atliqa. kooku moom ku ne xam na ne da koo beral loxo. ku aju ci man taalloq nag du xëy na ñaari maanaa yépp la, taalloq ci xol bi ak taalloq ci jëmm ji ànd ak xol bi. kon yépp mën a am, nit ki mën naa aju ci sëriñ bi ci xolam. loolu kilifa yu baax yu mag yi nga xam ne dañoo rajowoon sëriñ Touba sax amoon na ci ay benn yoo xam ne noonu lañ daan ànd ak sëriñ bi. am na ci sëriñ bi lay dagg na dañuy nettali koo xam ne dañ koo mas a yedd benn bis ci kilifa yi ay ñu ko jege daal di waxtaan ak moom ba di ko yedd naan ko yow day ni nga bëggee sëriñ Touba ak ni nga ko fonkee ak ni nga ko defee muy sa buntu te duñ gis mukk léeg-léeg ngay jóg di seqi ay jéego di ko siyaare ji te ñu bare ci ñu baax ñi ñu ngi dem di ko siyaare ji te ñu koy siyaare ji benn ngay siyaare ji ngir ak dolliku wala ngay siyaare ji ngir joxe sa bopp loolu ci ak mujjam moo am sudd bimu demee ba jógee ci géej gi ba doon salaahu sallam ba ñi yàlla may bëti xol ñu gis ne mooy ki doon salaahu sallam zahir ak baatan amoon na ñu bari ñu ñëwoon doon def lu mel noonu. waaye biñ ko yeddee ci loolu dana leen man day sama xol bii jomb naa wala rus naa di seqi benn jéego jëm ki sëriñ Touba
te muy ne ci sama xol lu toll ne fepp suuf ci ak bëgg àddina nga xam ne gis nga moom fa mu toll nga xam ne mën naa am moom kii xool nii ci kaw rek day jàpp ne xëy na ñàkk dem gi ci sëriñ bi siyaare ji koog yooyu ñàkk koo jox boppam loolu ñàkk ànd ak moom la fekk moom pas seefam jure yi àgg na ci jóg dem di siyaare ji ko toll ne sëriñ Touba fi mu toll ci boromam ngay yóbbaale ki sa xol lu toll ne dee deewu we wala fepp suuf ci ak bëgg àddina rek loolu nee na moom ak dàkk la ko jàppe wala sax dee nga alkane nga xam ne ba léegi loolu ab Touba googu am na fa ay jëmm yu baax yoo xam ne fi ne ñu teg seen tànk ci jumaa ji képp loolu rek wala sax maanaam ci barab bi rek mën naa sore lool wala boog daanaka sax du am waaw nga ndax te pas seefa tax ak tolluwaay tolluwaay la nag ka ko mos nag moo ko xam waaye ki ko mosul moom xëy na du ko mën a kii kon jàpp naa ne daal nit ki mën naa jox boppam sëriñ bi yaatuk sëriñ bi ak baaxam ak bunt wiirmaane bi mu doon ak ni mu doon yenen sallallahu alayhi wasallam nekkal fi ñëpp di al fardul jamia su fekkee ay gàllankoor am na nit ki war naa mën a jël xolam jébbal ko sëriñ Touba di ko liggéeyal te di ko fisal te du dem jébbalu bu jébbaloo nag dana gën a mat te dana gën a jitam yaakaar na amuk maanaam taxsis ndax ki joxe boppam moom fisal ko di liggéeyal sëriñ Touba du mën a yem ak ki nga xam ne moom daa bëgg rek tey nëbbu te dee nga jébbalu wut daa laaj xam. Jërëjëf kàddu yi rafet na ñoo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal tant ki ngay dox ak liggéey bi yëpp nga dëppoo ci ak ngërëmal sëriñ Touba nga xam ne moo tax jóg sun xol seet na guy li nga wax ci njëlbeen gi it mooy ñëw ngir nemmiku béréb bi ak jokku wëllëre wi moom lu sedd sun xol la ndax ni nga waxoon ci njëlbeen rek maanaam ku mel ni yéen buñ dee jóg di ñu fekk si loolu lu rëy la ci ñun ndax dañ leen a waroon di fekk si kon bu ngeen di fekk lu rëy la ci ñun bu dee kóllare gi it insaa allah fas nañ ko yéene jàpp bu baax a baax a baax a baax di ñaan nga yàgg fee ñëw te yàgg na fee fekk te ñaanal itam xéewal ñu mën di dem ak ñëw ñun itam waaw ñu ngi koy ñaan bu baax kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah sun xol seet na guy jërëjëf. Good.